mooy deegu gaaw ak tàbbi sawara Sëñ Saaliw tegal ma ci daane ma moo tax képp ku ñuy tuumaal ne yaa ngi lekk àll Sëñ Tuubaa yi te gisoo dara lu mu ko wàññi xamal ne amut. Cheikh Mouhamadou Moustapha ba yàlla def Serigne Touba ñibbisi Touba boobu Touba xam ngeen li fi ne ci kër motu fukki kër waaye Sëñ Mouhamadou Moustapha it jël adduna jëpp ak yitteem jëpp jëme ko jumaa ji xam ne mooy ndigalu Sëñ Touba ndax Sëñ Mbàkke Buso Serigne Touba moom la digaloon ne ko buñ ci àggee nga xibdaal ko ak yeneen yam ci tegoon ci kàddu yu baatin moo ko xibdaal itam ndax fi ñu ko njëkkoon natt ba Cheikh Ibrahima Fall doon ko taxaw mooy fii jullikaay xit bi ne xaw a jege armée bi Cheikh Modou Moustapha bi mu ñëwee nag moo wax ne li ma xam ci imam daal day ne ci penku maamu yi ne ci sowu jumaa ji nekk ci sowu mooy fii ñu tuddee kër Tuubaa gi tey fii la jumaa ji ne woon Sëñ Modou Moustapha def ci yitte ak farlu ba tax na daanaka ma gis na ne li tax ay atam bëriwul sax coono bu mu sonn ci jumaa ji ak la ko ci Sëñ Tuubaa daal mu def ci yitte saxaar geeg raay beeg yëpp xam ngeen ne moo tax mu def ci yitte ba mu agsi jumaa ji taxoon raay bi defu ko woon ngir lu transporter ay bagages yi ndax tubaab bi ñoo waxoon ne Cheikh Mamadou Moustapha kat ndax biñ dindee autorisation bi ci jamono sëñ bi mu koy defarluwaat dañ ko jox taxañ ko ndax am naa ngeen jàmm kon bëgg ñoo yàqoo suñ digg ak moom waaye nañ ko xañ gi mooy nañ ko ci tegal condition yoo xam du ko mën a matale loolu day gudd te ñëpp xam nañ ko kon saxaar gi loolu ko indi ngir waajale ko jumaa ji mu def ci yitte ànd koog njabootu Sëñ Tuubaa gépp nag ak mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi ak mboolem ñi Sëñ Tuubaa defar kër goo ci dugg boo fa demee ay leetar nga koy fekk Cheikh Modou Moustapha gor ay dëkk yu bari yëpp def ko ay tool santaane ay tool àllarba lépp jëm jumaa yi boo doole yoon weesuutoon foofa xeere ndokk yi itam diggante ndokk fii juróom-ñaari kilomètre wala juróom-ñetti mën na ko par nit da nga daa gis nit ci nett ni koo xam day gàddu aw xeer ba dara bopp la nga kon xam ngeen ne jumaa yi li ko indi fii boo jamono ji melul nii boo murid yi amuguñ dara mbay rek lañ am waaye seenu gëm Sëñ Tuubaa xam ne sëñ bi li bëgg dara mënu koo te am moo tax ñu jël ci yitte mu nekk ci ba guerre bi tàmbali bi guerre bi duggee nag ci lañuy arrêté jumaa ji ak Cheikh Mouhamadou Fadil moom itam ñëw agsi fekk na ndigal de ñoom ñaar la ko Sëñ Tuubaa boole woon xam ne lépp fekk na bind na sëñ bi ay lettre yu bari daa laaj Sëñ Tuubaa ndigal ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal loo xam ne moom mooy sama ndigal bi sëñ bi wootee jumaa ji ba noppi nag ne ko ndigal li ma daa laaj mooy jumaa ji ku ñëw na la ci fekk ku dem na la ci bàyyi loolu war a Sëñ Fallu xamoon ne jumaa ji mooy ndigalam moo tax Sëñ Fallu diiru ak xelaafam ba ne jumaa jàgge mos a dégg jënn yitte ju ko nit wax wala leen lu mu nangoo def lu jumaa ji te lépp moo ko daa toppal boppam itam ba ci xaalis bi sax bu ñu koy joxe moo koy joxal boppam di ci fasaale ñëpp ba ci soorool bu mag bii xam ngeen ne bi mu ko xalaatee booba asseg dañ ko mënta am suuf si attanu ko te lu mel nii mësuñ koo gis ndax ba nëgëri jumaa yi da nga gis jumaa ju gudd waaye jumaa ju bindoo ne sooroolu jumaa yi Tuubaa mosu koo gis fenn ci vrai yaay ak poids ak ni mu demee gis amul fenn ci àdduna loolu nag ndigalu Sëñ Tuubaa la te loola moo tax Cheikh Modou Fadil def ci yitte tabax sax nungu ko def moo tax gis ngeen ba bi ñu inauguré jumaa ji ci néegu ñax la génne inauguré jumaa ji toll nii loolu boo doon wër ci àdduna doo gis ndax xam na ne la ko ci Sëñ Tuubaa waxoon tax ndax Sëñ Tuubaa moo ko Sëñ Fallu nett na ko ñëpp yi dégg ne sëñ bee leen waxoon ne leen bi ma ko suñ borom maye de malaayika yi ñëw nañ ci man ne ma loo bëgg ñu liggéeyal la ko ci wurusu yaaxut wala lu mu doon rek loo bëgg nee na sëñ bi gàntu neen ndax dama amul njaboot te ñoom laa dama leen yéen tuyaaba ji jinne yi ñëw ci moom bi yetaan la xel si ndax moom min jinne ak si doon na man lu gis moom bokk ko defar sëñ bi joxaale leen gànt neen dama amul njaboot moo tax bi ko sëñ bi santaane
Sëñ Fallu wax ne digg na ci digg yu bëree bëri ci jumaa ji ne ko wax ne ku ci feeñ da nga feeñ bu faw ku ci yëkkatiku da nga yëkkatiku bu faw ku ci des ginnaaw da nga des ginnaaw bu faw loolu waral nag képp ku fi mas a nekk ku ne lay gën a doon sa yitte mooy jumaa Tuubaa ji ndax leneen lu mu doon rek dañ ca dàkk sëriñ bi mu nekk ay taawilaat wala loo xam ne aw naalam la woon waaye lu mu digle santaane ko wax ne lii nii laa ko bëggee ci jumaa ji la te jumaa ji ba mu koy santaane booba la leen ci gën a jaaxal daal leen na ma ñetti yoon jumaa njëriñam moo tax nga xam ne kon jumaa ji kon du looy àgg am na ci yoo xam ne mëneesu ko wax ci bitti waaye ba yàlla def Cheikh Modou Fadel nekk ci 1947 ba 1963 mu inauguré ko jiite ko lu yàgg ba mu àggal nag ab liggéeyam mat ba liggéey bi matee itam dégg ngeen la mu waxante ak Sëñ Tuubaa da ko ne fii la jamono toll ak yow dana seen yaxu jumaa ngoogu fii la jamono toll ñu toll faa yow waaye buñ mënoon lu ko ëppi def ko ba noppi nag bind ay xasida ndokkeele ko sëñ bi ndokkeel sëñ bi te xam nga loolu baaxee su ndokkeel moom ki ngay jàkkaarloo nga koy def waaye moom xam na ne ma ngay jàkkaarloo sëñ bi kama xat kunta ta'mulu ya xadima bihi hunnita fi daari naimi fukun fi ni'matin abadan muximan muafan murtadan sayxal xadimi ba yàlla def mu bàyyi ko fi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw moom itam bi mu ñëwee ko ne xam na ne lam njëkk a liggéey Sëñ Tuubaa mooy miiri jumaa ji lu am na lu ci kiimaan itam li mujj liggéey Sëñ Tuubaa itam mooy miiru jumaa ji daa da koo soppi fat xam nga ne miir bu njëkk bu wert la yéen a ngi koy fàttaliku miir bii fi nekk nii rek mooy li mujj ci liggéeyam jotoon naa sumb aw sumb waaye da ko woote rek fa yàlla def suñ bo ab liggéeyam mat bi muy def yokk jumaa ji def na fi liggéey yu bëri bëri ndax boo ci duggee de bëri sëñ daal ay liggéeyam kenn mënu ko lim boo ko waxtaanee fii bu guddee wat benn bu ci doyoon na sëkk ab liggéey boo xoolee daari kaamil xool kër Sëñ Tuubaa xool kër Sëñ Tuubaa xool dajale xaside yi doo xam sax fooy tàmbalee waaye yokk jumaa ji ba mu koy def bokk na ci lam ca waxoon daa waxoon ne jumaa ji de dama ko bëgg a yokk liggéey Sëñ Tuubaa ndax jumaa ji du àgg ndax wax nañ ma ne liy jullee ci biti moo ëpp liy jullee ci biir daan nag mësuguma gis ci àdduna nag loo xam ne doomu aadama ko def ba noppi yàlla ñëw di ko yokkal loola doomu aadama képp ku mën a yokk mu woote ko façon ci lu réeree nag yam ci waxoon ba yàlla defee liggéey bi àggee liggéey bi de 1,5 milliard la waxoon boobu nit ñi ne Sëñ Abdou dafa xamul milliard ndax kiris la tolloon mooy lii ngeen di wax ci jamono ji rek ndax xam assistement structurel ngeen ko xamoon damaa dégg tubaab nag booba ci jamono jooju leen tolloon ka nekkoon ministère des finances booba bi nga xamee ne xaalis bi Sëñ Abdou Lahad mën na dañu woon loolu mënta nekk ndax fii réew mi toll ci kiris loolu mënta am waaye ñàkk xam Sëñ Tuubaa la ba mu ko vérifié ba ca banque fa ñu woon ko xaalis ba dafa yéemu dana lii moom ku ma ci tegu doon sama bopp duma ko mën a gëm mu woote waatu liggéey daan ne kat ne Makka ak Madina def nga xam ne waxtu wu ne ña ngi ko yokk jumaa Tuubaa yi noonu la def waxtu wu ne suñ loxo wuru ca dégg ko waxal boppam ci rajo yi ñëpp yi dégg mu ne liggéey bi ma fi sumb ne bëgg naa ko dem ca Makka ak Madina xam ne Rasulullahi fi ne waaye ku ñëw fii itam da nga xam ne Xaadimu Rasuul fi na loolu bokk na ci discours yi mu jërëf ginnaawam itam Cheikh Abdoul Khadir xam ngeen ne yàggu fi fukki weer ak benn la fi jotam waaye la muy gàtt-gàtt daanaka ci weeru koor wala kore bi ci lañ doon tàmbali liggéey bi jotoon na ko joxe moo ak université bi moo doon ay songom te daa am seere Serigne Cheikh Moussa Khadir mi nga xam ne moo fi nekk tey jii wutu ko ci jotaayam Serigne Khadir waxoon na ko ci lam ñoom mu koy tàggu di umra ji
kon ñoom xam nañ jumaa ji ni mu yore sëriñ bi. Cheikh Saliou Mbacké bi nga xamee ne wut na Cheikh Abdou Khadir ci seen bi mu fi jóge ci weeru koor yi Tabaski gi jëkk waxtaan ba mu njëkk waxtaan murid la mu njëkk wax mooy ñaar liggéey bi nga xam ne sama ñaari kilifa yi ñoo ko fi bàyyi woon muy Cheikh muy Cheikh Abdou rek seen Khadir moom laa fas yéene daal tàmbali moom xaarul sax daa wéyal liggéey ba liggéey ba lépp àgg mu def ci marbu yi barabu Sëñ Tuubaa bi ba mu koy defar am mbayam la dajale lépp defare ko ngir lu mu ci yéene nit ñi boppam la ko gën a yéene ndax xam li ne ci liggéey Sëñ Tuubaa kon moom itam xam ngeen li mu fi def ci liggéey kenn xamul nu mu toll waaye jumaa ji ñu tax a jug tey ba yàlla def suñ borom jëlee ko fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké agsi njëkk a wóoru Serigne Touba ci ay satam booba nit ñëpp tiit nañ kon ba nga xamee ne noppi nañoo gis sëñ bi jaaxle gañ amoon la Cheikh Ibrahima Fall waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibrahima Fall waneelu yoon ndax ba ñëpp gëlëmee yaa leen gindi woon lëndëm gu gën a metti nag ga amoon moo amaat ndax ki mës a gis ka daa gis te gisatul googu lëndëm moo gën a metti kon waneelu yoon moom itam suñ borom def ci woon tawfeex ñu waajal ko ba mu dikkee moo ko wax ci rajo bi ñëpp yi dégg tudd na ci sama tur sama am koy fàttaliku mais ku ci bëgg a xam dara nga wax Bachir yaakaar naa ci archive ku ko ca topp danga ko ci wax ci jilukaay xel bi la ko waxee la muy gàtt da caa teg sane Makka ak Madina ñoo ko yilif bokk ñoom moom dara lislaam bokk lislaam moo ko boole ñoom ñun ñii nag Serigne Touba boole ñoom waruñoo gën a gore kon suñu yit yëpp dañ ko jëf jooy def ci lu bari bari nag loo xam ne ba na gëne mi ngi fi jëf ci ñëpp teg nañ seen bi ñaari at li muy gàtt-gàtt jëf na fi lu bari ginnaawam itam Cheikh Sidi Mokhtar ñëw moom itam ba mu ñëwee yitteem jee ko gënoon a ñor mooy jumaa ji ndax laata ñu tàmbali ma sari sax tàmbali naa def jumaa ji def ci lu bari bari bokk ci ñaari solo yi nga xam ne xalaatu boppam moo ko ci dolli ak décoration yu bari ak rafetal yu bari yoo xam ne def na ko ci biir liggéey jumaa ji lu boot sax Masaalikul Jinaan kon ku agsi ku ne jëf nga ci jëf joo xam ne ba nitu kenn du ko fàtte ba yàlla def suñu borom nag minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu-llaaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw di borom yitte ju kawe koo xam ne damay wax ne ñu yilif ko moo ko gën a. li Sëñ Tuubaa waxoon ne liy suq dawaaman futuuhaatin akuunu bihaa bushraa liman bi hudal islaami qad daana Sëñ Tuubaa dëggal ko ci jëmmam futuuhaat yu bari mu def ko àggale Masaalikul Jinaan gi nga xam ne Sëriñ Saliou moo defaroon plan bi Cheikh Mouhamadou doon ba te xeer bi Sëñ Sidi Mokhtar liggéey ko li ci ëpp mootale ko ba mu jeex bi muy ñëw yitte ji dafa kawe ba mu ëpp Sëñ Abdou rek la may fàttali ndax boo Masaalik des na lu bari Jumaa Tuubaa des na lu bari yëpp moo ko àggale ba noppi ba war a somb université 37 milliards booba nit ñi dañoo tiit waaye damaa fàttali rek mooy la Cheikh Ibrahima Fati waxoon ba ko Sëñ Tuubaa liggéeyloo kër Tuubaa gi ne ko def ko sàkkiti weñ am ko ne ko damaa yaakaar ne war a wax sëñ mu soppi la ndigal ndax jamono naqari na te ñu ngi ci guerre bi kenn amatul dara te ko amoon xaalis bi ba dajale ko sax bato yi ñëwatul ba nga am mën a ko néew ma xawma fi jamono tool bi waaye yow it xawma Sëñ Tuubaa ndax di Sëñ Tuubaa du santaane mukk du am tamay du ma sant mukk du ma du def Sëñ Saaliw daa nett ne liggéey bu màggee lu ci ne ay tonne ci des ca pont yaag seng yaag lépp Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw songu liggéey yooyu ci yitte ju kawe ba ñëpp jàpp ne lii moom yàlla na ko àggale jàmm ndax ñëpp ko yéene ndax moom suñ boobu doo ko defal tawfeex mboolem ñi bokkal Sëñ Tuubaa kenn ku ci ne gëmewoo ko
ndax xam xaal bi mu toll xam yitte ji mu am xam ni mu bëgg Sëriñ Tuubaa xam ni mu toppee kilifam moo tax ñoom ñëpp itam lu mu def rek ànd nañ ci ak moom te duñ ci xalaat wa ma huwa salabul ixtiyaari googu Sëriñ Tuubaa wax li husni zannihi bila inkaari ñoom ñëpp ko def ci moom ndax xam nañ noonu la doon doxee te li loolu maqaamaatu xarit di wax kama tadiinu tudaanu loolu lépp